أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله النبي الأمي وعلى آله وصحبه وخير خديمه وأمته وسلم تسليما رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ginnaaw bañ leen nuyoo siyaar leen ñi ngi leen di jaajëfal ñi ngi rafetlu bu baax suñu ànd ak yéen saa su ne ci liggéey bi ak yittewoo ngeen yittewoo seen bii di talabul hilmi asrar tey nag lii ngeen di jàkkaarlool ci vidéo bi mbind la moo xamante ni li ko tax a jóg mooy diggante ñi nga xamante rab daf leen di sonal day faj rab di dindi liggéey ci nit ak liggéey bu mu mën a doon di dindi cat ci nit ba pare di ko defal ubbeekum bii ngeen gis mbind mu xaw a bari la ba tey yi ngeen gis xaatimu Suleymaan la xaatimu Suleymaan la danga koy bind bis bu set danga ciy bind juróom-ñaar ba une semaine bi mat comme ça dimanche nga bind juróom-ñaar xaatim lundi nga bind mardi nga bind mercredi nga bind ba bis bi dellu si su yëpp àggee ci nga koy boole comme ça ayatu kursi yi ngeen gis loolu ak falax yi ak naas yi ak wasamaa wa taarix yi di ko jëfandikoo waaye lu am doole